Yeah, what's up sama gars maa leen di bëggee waat li leen siyaaraat bu wér a wér c'est comme toujours avec BAROU M tey nag dañ fi ñëw pour def benn réaction boo xamante ni pour li nga xamante ni mooy raktak bi waa rap wolof moo raw bi ñu doon def mais tey nag man dama ñëw choisir 4 couplets quoi 4 couplets benn vidéo la nii boo xamante ne ci TikTok bi laa ko jëlee man xaaral ma def ci benn réaction ñu ngi ciy am première position bi ñu ngi ciy am ki nga xamante ni mooy kikis deuxième position bi ñu ngi ciy am di freezzy kooku moom kenn dootu ko présenté ci rap galsen bi quoi troisième position ñu ngi ci am may xalil wooy quatrième position bi ñu ngi ci am ki nga xamante ni mooy magui mais gars yi rap jigéeni hip hop bi jigéeni ndekete ñoo ko yor ndekete talent bi man xaw ma woon ne game bi am na ay gel yi amee nii bàyyi talent quoi mais tey nag dañuy dem directement ci affaire yi décortiquer affaire yi kat la nag am na ñeneen ñi nekk ci biir affaire bi ay ñoom nabachou yëpp ñu ngi ci biir mais 4 personnes yi rek laa leen indil tey quoi dañuy commencer déglu affaire bi sans plus tarder dañuy dem directement ci affaire bi mais gars yi affaire bi tàng na jër la def ay jaan ñu commencer dama métti dama aale follow bi comme ay jaan ñu dem bomba clad wala booy bi dafa dawal ba mu yàgg jékki-jékki rek changer follow bi quoi changer follow bi directement loolu talent moo koy def jël ko rek follow dafa def follow freestyle bi follow rap bi ba mu yàgg mu jékki-jékki indi follow reggae bi quoi jëlal follow reggae bi dañuy arrière ko tuuti quoi ay ca jëlal nee na su ko neexee reggae kookoy kikis maanaam dafa polyvalent quoi bu ko neexee reggae non boy bi am na follow quoi wax dëgg yàlla moom loo ko mën da waxal am na follow quoi ñu demaat voilà muy noonu deuxième partie bi ñu ngi ci am di freezzy sans plus tarder dañuy dem ci moom directement xoolal nu mu dugg ci affaire bi rek voilà moom nag affaire am du yomb moom ñëpp xamee nañ ko métti ci rap galsen bi moom saa bu ñëwee day méttil affaire bi du yombal dara ay jaam ñu dem level bi up te yéen a ngi down xam ñëpp xamoon nañ ni son bu mu fi génne woon mooy down bi ba léegi nii son bi day def coow saa bu ñëwee yaakaar naa son boobu noonu mooy son bu gën a marqué ci carrière moo tax nee na leen level bi up yéen a ngi down da ngeen duula ba mënatu leen tudd sama down mu ne déglu saaga na de dama mel dafa saaga de ma kalaat ki may duulal foog ma loolu boo ma indiwaat ko gars yi boo ma indiwaat ko ki may duulal foog ma non boobu dama am feeling quoi moom nga ñëpp am na ñoo xamante ni dañuy critiquer mais ku nekk ak ni nga xamante ni noonu ngay doxalee sa carrière quoi moom loolu la choisir am na ñoo xamante ni dañuy ne no di freezzy dafa vulgaire wala dafa nii ak nii mais loolu tamit mooy musique quoi artiste da ngay am feeling am caaj quoi ay ja ñu demaat voilà ki dugg si léegi nag mu ngi noonu mooy ki nga xamante ni may xalil ñu dema sama liir kiiwul noonu quoi aja ñu continuer ci troisième kii bi quoi nee na leen maa ngi seen xel ni son wu dip dafa def benn référence ci Dip Doundou Guiss quoi ayca ñu sayfa na lamp yëpp tàkk ñu dem fay ma tàkk ma bënn teen bi yaa may tànkal xamu leen gat booy bu leen ñu tànkal yaa bënn teen bi maa leen di tànkal xam nga yooyu yëpp dóor na daal kii la rek xasi carte gi damm caabi ji tëj terroriser seen tafaari man la kaabi sa gël nandal leen samay baari foog ngeen màndi bu tëx bi deewu bëccëg ngay gis boo may tiim may yàq sa bët focus dimbali non dafa fort ayana nu mu tegoo technique bi
am na technique quoi. mais ñoom ñëpp boo xoolee dañoo polyvalent quoi man li ma gën a marqué ci affaire bi mooy ñoom ñëpp boo xoolee mooy ki nga xamante ni kikis première position bi ak may xalil ki ñëw ci troisième position bi ñoom ñëpp li ñu lay wan mooy polyvalent mooy fu ñu neex la ñuy fëlee quoi gis nga moom tamit dawal na ba mu yàgg changé folo bi avant arrière ko tuuti. lu ma neex lay rabbe indi samba pose bi indi samba pose bi tuuti quoi may la. Nobody can stop me. I'm a winner, you loser. The real Bekun is here. Who was the queen? Who is the best? anglais bi tamit loolu tamit dafa am importance artiste surtout bu fekkee da ngeen ciy boole français bi wala anglais bi tuuti day gën a yëkkati niveau bi quoi ak anglais bu mu ci boole tamit c'est important quoi. Who is the motherfucking baddest queen? oh balaa ñu ñëw ci mag yi kii may xalil mi teg na lu nice quoi man loolu laa mën a wax xam nga damay bañ jël temps bi quoi ñu dawal mag yi mooy ñëw ci 4e position. géemu kekk la teewul maa ngi bonde quoi maanaam géem bi bu doon kekk sax moom day bonde parce que gars yi dañu naan fii kekk la nen du fi bonde mais moom nee na bu doon kekk sax day bonde force. maay reen bi siisu terewul maa jiite sa gel bi dafa am gel gars yi kaaraar am na lu ma rëcc arma réer ko bàyyil sa feeni rab olof raw na sa maas yi loolu nag am na baar boobu tamit am nañu bëri ñuy naan mag yi dafa sànni pik wala dafa classe ki nga xamante ni mooy dib dundu gis mooy suwam boobu muy naan rab olof du musa raw kenn day musa suulu ni teer bi moo tax magi ñëw am na lu mu ci wax déglu mu ne ko bàyyil sa feen yi rab olof raw na sa maas bi mun na nekk tamit boo xoolee tamit nu mu demee da ngay ne dib lay waxal quoi mais on sait jamais kii moom man magi moom dafa aay quoi loolu moom ñëpp nangu nañ ko si geelu ci game yi mooy jigéen ñi ne si rab bi quoi bokk na si ñi ci gën a aay quoi ñi ci dàkk rab moom bu dafa bokk si ñooñu quoi ak lu ñu lépp lu ñu mën xol yaa ngi biir mel ni kii ku méthodique ba suñu ndey clic si son bu ridicule wàccal sa bopp ni ku yegg terminus seen niveau bi low koo leen dàkk rap bi biche pomba clair niveau bi low koo leen dàkk rap bi bis non dafa mën quoi dafa am flow am technique dafa am benn flow boo xamante ni particulier la moom moo ko moom si game bi quoi man dama gis loolu quoi dafa am benn flow unique quoi ci ñi rab ñi ne si rab bi quoi ci côté jigéen ñi ak ñëpp dafa am flow boo xamante ni moom moo ko moom quoi foofu dafa def ay ñoom dropin ci ñoom riifu ak Modou xarañ loo xarañ ni ku bokk ak Modou quoi clip bi fiñ ko tourné man sama koñ la quoi Medina la mu ngi noonu ak ci corniche bi noonu xam nga fii guddi la xam naa dañu bàyyi ba affaire bi weeri ñëw dóor seen clip quoi mais clip bi naa maa gis ñoom maal gi ndoy ci ginnaaw ak yeneen ñi nga xamante ni xàmmee nañ leen ci rab bi quoi ñuy def seen waar ci rab bi ku si mel ni ñoom maal gi ndoy ak gars yi ci ginnaaw ba ji am na ñoom gisee naa fee zone flamme sans quoi xam nga ñu continuer ñoom pax bi ñoom ngaa ko toogoon di puub quoi affaire bi gars yi foofu laa koy yemale après da ngeen di jox ku nekk nga jox 4 couple la am na ñeneen nag parce que mooy raktak 9 bi 09 bi nombre 9 bi doon waa rab wolof moo raw biñ doon def xam nga ci commentaire yi ban couple moo la si dàkkal man moom franchement couple magi bi mooy dernier couple bi man pour man boobu mooy au top quoi ci affaire bi ku nekk nag am nga sa droit joxe ku nekk tamit am nga droit joxe sa gis-gis quoi xam nga maa leen di bëggee waar c'est comme toujours avec BM 666 ma leen di wax abonnez-vous likez et partagez beneen yoon